أجا قلبي من خيال قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى. asalaamaaleykum mbokku sénégalais yi mbokku jullit yi ñi nga xam ni tey dañ bëgg a ñëw ci gàmmu Tiwaawan édition 2023 bi nu jàpp ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru sàttinbar bi man lieutenant de police Pape Diop di commander le corps urbain du commissariat urbain de Tiwaawan moo ñëwoon tey pour présenter leen le plan de circulation. maa ngi nuyu bala may tàmbali le khalife général des Tidianes yi nga xam ni moom mooy kilifa gi fi nekk di nuyu tamit sunu autorités yi nga xam ni jox nañ ma confiance pour ma ñëw présenter leen le plan de circulation. am na juróomi xàll yu nga xam ni day dugg ci Tivaouane boo jógee Ndar jëm ci Tivaouane xàll boobu moo tudd RN2 RN2 boobu moo jógee Ndar ba Ndakaaru soo jógee ci sow bi xàll bi jóge Thiès dugg ci Tivaouane ba léegi moom moo tudd RN2 route nationale numéro 2 bi départ Ndakaaru jëm Ndar. su fekkee da nga jëm ci bët gànnaar kooku mooy tali bi jógee Mboro jëm ci Tivaouane. xàll mu nga xam ne mi ngi jógee ci route à péage bi jaar génn ci Sancu Pire dugg ci Tivaouane boobu tamit xàll la bu nga xam ni dina egsi ba Tivaouane. juróomeel bi xàll bi kooku mooy route bi jógee Morolan jaar Pambal dugg ci Tivaouane. am na ay yoon yi nga xam ni dañu leru yoon yooyu fu mel ni voie de contournement nord ak voie de contournement sud. donc xàll woowu dafa wër Tivaouane commune Tivaouane bi daf ko wër ceinturé ko tali yi dugg ci yépp ci biir dëkk bi jóge ci contournement yooyu war a dugg ci yooyu du oto yi duñ leen permettre ñu dugg ci mais dafa am ay débarcadère yu nga xam ne dañ ko prévoir ci zone yooyu. oto yooyu bu ñu xisee ba dugg ci jóge Dakar jëm Ndar am nañu ay possibilité mën nañ jël déviation bi nga xam ne mooy poste courant Mbodiène bi mooy xàll bu bees bi lay ñëw ba ci Sénélec. su ñëwee ba ci Sénélec dañuy tourner seen ndeyjoor jël voie de contournement bu bët Saalum pour génn ji ci côté caserne sapeur pompier ba daal di jël route nationale numéro 2 bu fekkee dañ bëgg a jëm côté Ndar. donc ñooñu dañuy wër Tivaouane ci seen wetu ndejoor. wala am nañ beneen possibilité mën nañ tourner seen càmmoñ ci hauteuru station EDK boobu OL boobu pour jël voie de contournement nord mooy bu bët gànnaar bi. foofu aussi day génn ci caserne sapeur pompier bi pour dem Ndar. wala bu fekkee da nga bëgg a dem Mboor tamit nga dem Mboro. léegi ñi nga xam ne nag dañooy jógee Sancu Pire bu ñu ñëwee ba ci rond point bi ñuy wax Sancu Pire su boobaa mën nañ jël seen càmmoñ génn ci fi ñuy waxee Auchan ci daal di dog route nationale numéro 2. su loon neexee aussi duñ egg ci Auchan bu ñu ñëwee ba ci croisement champ de course mën nañ jël seen càmmoñ dem jël génn ji Njaasaan. tali yi nga xam ne ay sens unique lañ mooy avenue El Hadji Malick Sy avenue El Hadji Malick Sy boobu mi ngi déparé gare routière de Tivaouane allée centrale boobu jaar Kër Matar Ndak ñëw ba ci finna croisement Diop Sy continuer ñooñu dootuñu tourner seen droite ndax buñ tourner seen droite ci marché Kër Matar bi la ñuy jëm te marché foofu dañ ko considérer comme zone marchande et zone piétonne. route de Coly
bi nga xam ne moo déparé ci maanaam centre ville bi jëm stade boobu tamit sens unique la kenn du ko duggee pour dugg wuti esplanade bi mais mën nga génne foofu pour jël route de Coly génn siwaat ci xabru seen Cheikh Tidiane Sy jël corniche bi. avenue El Hadji Pala Mbaye bu ngeen ko déggee mooy carrefour Pala Mbaye bi nga xam ni mooy jonction route nationale RN2 ak route bi nga xam ni moo jógee Mboro fi ñu defee jonction ak route bi jógee Ndar fi ñu defee jonction ñoom ñetti route tali yooyu moom moo tudd rond point Mboro foofu sens unique la donc oto yi duñ dugg ci biir dëkk bi di tourner seen droite mais oto yi dëgg na ci biir dëkk bi ñoom ñooy génn noonu pour génn si ci carrefour bi dem donc foofu ay sens unique la. avenue bi ñuy wax aussi Jawrin Maysa Mbay Sall kooku aussi sens unique la kooku sortie esplanade bi la jëm marché bu bees foofu comme ni ma leen ko waxee moom mooy jaar ci xabru sëñ Cheikh Tidiane Sy El Maktoum daal di tourner pour dem jël ci rocade bi ñuy wax rocade sud maanaam tali bi jëm Sancu Pire kooku bu la neexee bu fekkee da nga jëm bëgg a jël Ila Touba wala bëgg a jël route à péage pour dem Dakar bu la neexee aussi jël ko pour jël ci RN2 bi à partir de la caserne des sapeurs pompiers. oto yi nga xam ne dañu jóge Pire mën nañ jël RN2 bi ba tolloog fi ñuy wax monument Kër Cheikh bu ñu yegsee ba ci monument Kër Cheikh dañuy tourner seen càmmoñ jël tali hôpital Abdoul Aziz Dabakh mais bu ñu ñëwee ba tolloog fi ñuy wax Daara moderne am na ay armeel yu ñuy wax armeelu Cànde yooyu am na fa débarcadère bu nga xam ne oto yi mën nañ fa wàcce clients yi suñu wàccee seen client duñu continuer ndax buntu hôpital bi li commencé foofu jëm ci hôpital bi oto du daw foofu dañ ko tere parce que dañuy bëgg ambulance yi liggéey foofu ak personnel de santé bi bu ñu amee ñu ñuy évacuer foofu bañ am embouteillage moo tax ren ji foofu dañ ko dagg pour oto yi au lieu que ñu continuer ci buntu hôpital bi dañuy tourner seen càmmoñ pour jël siwaat voie de contournement bi nga xam ni moo jógee sapeur pompier su boobaa daal di jël rocade bi sud donc bu la neexee jël sa ndejoor dem wuti Sancu Pire jëm si Auchan jëm RN2 dem Dakar bu la neexee aussi nga jël sa càmmoñ génn si ci caserne sapeur pompier jël RN2 route de Saint-Louis. ñu ngi leen di defal recommandation bi maanaam di leen gën a ñaaxaat ñëpp nga xam ni ñoo war a jëfandikoo yoon bi pour ñëw ci gàmmu Tiwaawan bi ñu ngi leen di ñaan ñu sàmmonteeg règle circulation yi ndax war nañoo xam ni éléments yi police yi nekk ci terrain bi ñoom lañ fa nekkal pour yombalal leen seen déplacement ci biir dëkk bi. ñu ngi nag gërëm pour plan de circulation bi ñi nga xam ne ñëpp joxe nañ ci seen xalaat wala liggéey nañ ci mention spéciale nag ñu ngi koy defal Université Alioune Diop de Bambey. bu fekkee nit am na problème wala mu jaaxle ci lu mu mën di doon ñu ngi koy ñaan mu woote ci numéro bii muy 77 529 02 19 police nationale nag mi ngi leen di ñaanal di leen souhaiter gàmm gu mucc ayib. وصفاني قد جفا